Modou génnal kër gi. ma bañ. di nga génn kër gi da ngay génn laa wax. bàyyi ma génn ma. acca. Modou dindil côté bi yaa ngi may gaañ. Modou dëxa dindil côté bi. Get ready. Yeah. Papa maa ngi ñëw si ñoom Ablaye laa jëm. Saliou xanaa booy dox ba jour korité nga war a mën a toog. Papa maa ngi ñëw léegi dama yóbbu sama teg dañuy nuyu balance tey si guddi. nii balance. waa baax na bul yàgg de. waa Malick yow waaru woo ci xale yi. ah man kay dama jombi père ba jamonoy baax jour korité xale yi ndéw na lañ daan ñaan. moo ma jaaxal de waaye nag ba tey moo la tane moo fiis yow ba ngay tol ni moom ay soirée ak ay fuural nga daan tàggoo. fuural père xaaral ay tooñu ma de Malick yow ba ngay nekk xale yak sa xarit yi tànn beer ak fuural ngeen daan bañ a dégg de surtout doomu dinki doo bi kooku moom fuural li mu ko jaraloon. waa baax na père maa ngi ñëw léegi. foo jëm doo xiim sama lewal gi ba pare dangaa mer. waa baax na xaral ma ñëw dugg si biir sumi sama blog bi balaa tàngaay di ma rey. salaamaaleykum. Alaaji Suluxu. waa kii du Modou dëxa yow Modou tey neexoo deret de danga sañse de. merci sama nijaay ba ma ko jëndal. sa nijaay boobu baax na de ñaanal ko mu gudd fan de. amiin. te nga ñaanaaleel tailleur bi la ñawal xam naa ne bi mu lay jëlal mesure sonn na trop sax. sama xaritu nijaay la na ko jox sa numéro mu lay ñëwal. ok merci Modou c'est gentil naka korite gi nag est-ce que yaa ngi doon woor si koor gi Modou. waaw woor naa 5 jours. 5 jours Modou daxa yow koor gi yëpp juróomi fan nga ci woor. waa kii lu ko tax a ñàkk jom. barki yàlla dama doon woor mais su heure entité dama doon xiif duma mën a continuer sama xel dafay nekk ci ay ginaar ak ay soos ak ay ceebu jën. waa Modou baax na doy na du dangaa ñëwoon baalu si àq baal naa la yal nañu yàlla boole baal amil tuf mën nga dem. sama ndewnal laa jël si. kii ku mu yab ndewnal heure bii ndewnal du heure bii de demal ba ngoon nga ñëw ma jox la heure bii kenn añagul. wax nga dëgg ginaar moom ay xeeñ añagoo leen. Modou defal nànk tey korité la Sénégal kër yëpp ginaar lañ togg demal añi seen kër ngir yàlla. ma bañ fii la ma ginaar bi xeeñee fii lay añee. barki sëñ Gàcci Fall doo fi añee xaaral yow fa nga gis sama yaramu neen. Modou génnal kër gi. ma bañ. di nga génn kër gi da ngay génn laa wax. bàyyi ma génn ma. acca. Modou dindil côté bi yaa ngi may gaañ Modou dëxa dindil côté bi. fan su suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj